Soldaru bay la ñinamo Sofia ke bay la ñinamo Allah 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 way bay Allah mbokki julit ni ku deg baatu la ilaha illallah bobu si zeda khadija xamni xew xew bu mak amna si ndigalu cheikh ahmed tidiane ibrahim nias khalif general de la fayda tidiane cheikh ahmed tidiane ali sisse imam de la grande mosquée de medina bay si ndigalu cheikh mohammedul amin ibrahim nias representant khalif bi fi si dakar dairatul ansarullah si njital sen muqaddam cherno ali usi ño am contentement ak mbekté di len yegal sen gamu annuel bi ñi amal at bu jot di 20e édition bi ñu japp ko mercredi 1er mai 2019 fofu sa foute añam choday mbokki julit ñi mbokki talibé yi zikar si ki koy taxawé moy zeida khadija bi nga xamanteni bu tuddé la ilaha illallah qol yep yëngatu ak ki nga xamanteni moy ñittel jilul jadid di cheikh kabir diop gamu gi nak ki koy amal di ko taxawé waxtaan bi ku ñepp xam si pays bi la si waxtaanam si dello gi mi dello jami si sen borom muy al alimul allama di borom xam xam bu ken dotul na tam le borom bañes la solution cheikh abdul aziz ndjay bu geje way la mbokki julit ñi mbokku talibé yi bes bengok programme bengok ñi ci o julit ñep bañes la solution ku ko deg rek moy sa wote al mudu mune talibé dafa wara xam ne yalla waxna jéxal na ya kaddu yalla ken du ci tega dara mune e yeen aji ñi gëm yalla ragal len yalla yewé jokkal kala na ngeen xol jokk way jëm ci yalla bëgg nañ lay ta dotul day wolu nañ lay ta dotul jeex cherno ali jarama bay bëgg nañ lay ta dotul day cherno ali jarama